Pa ni ku jawol kete Gambia juma la ke ku jawolu adama lem fengo fen na kete nyim banko kan ku kendolu adama lem because adama le mu nyaton code Alagie Bora boy sol kamono fa sungutol ye ba fa la sungutol ko. If you, I don't know if you are a flower, I will implant you into my heart. I water you with my blood. Malo ala juolo mwen. Nsobita angale kaona. And a hush puppy. Gorgimbo, duma le text. Billahi amna nyu ma text. Evidence bi dina nyu. Mine dina nyu ma text. Evidence. Lamin dafa am problem Europe. Because dafa jel nini sen halis. Jel nini sen halis. Pour na dina len dinal moto dafa jël nit ñi sen xaliss pour na len dinal land la min ñoo nekk in a flamboyant lifestyle. It's people like you that should be arrested for multiple crimes because you are the problem that we have in this country. Yep, legi muy out fu mo wéro pour mu ne Gorgi Mboob legi su ko defé ñoo ñu suñ ko waré su dinañ ne no la min xalissam bi dañ ko lekka of the temperance. No sir, no wonder you are dark as a Ghanaian from Aflao. And you look like a descendant of Osama bin Laden. Alagie Bora kabi jadi di musol fundira mu neketal musol fundira nge beji ba boko netu ba ñoo woto afatu afatu ko e ka ñi ñat he ñat ba la ñi jadi dindo bi do sunjo boko la ne ballon pompier ko da football lo sunjo be mana la ila ay dem ko jum Alagie wo ba ka kum la ka finta na dang. Mr President, health expert oli wole mu nofo. Our health experts projected that by July, August 2020, cases of coronavirus-related infections and mortality will rise in the country. How? I mean, why? Gorgi Mboob, ito ko lamine mo ne commencé. Lamine commencé ku nek mu dem wax ku nek ne ma boy amna kuy ñew fi mu ne nangam manelen bayilen ko mu wax fu nek man Gorgi Mboob bañuma kuy wax way yalla mi sédé mom dina xam be pare ñi xam dégg ci rew. So you are still smoking weed? Okay, it's not weed. I shut up! Ñom dinañ xam lan moy dëgga. Dinañ xam kan moy Gorgi Mboob. Nit ñi xam nañ kan moy Gorgi Mboob. Problem. What's your business in that? Okay, I'm sorry. Is it your money? Oh, koli boy woka wo fa la kurto fo lo le banta ba malo. Fo fe to le bala malo. You tell them. Kurto ka ji ju telan be be kurai run ko fo ñoy du to may maku. I do have the same question, but I say no need. It could be in our guy's briefcase or. Mr. President, you're going to talk for Gambian call, eh? Residents of the Gambia. It is now obvious that no one is immune to the coronavirus and its impact.